Ibrahima Mbaye ngi seetaanaat combat bi ndeysaan lamb la mais Papa Sow Ibrahima Mbaye dëggoon ci gël ma combat bi Ibrahima Mbaye waaw xam nga dama nekkoon ci kaw tribune bi waaw donc il faut ma mën a xool fi man ci wax dara fi mu nekk nii pour mu gën ma jege dëgg la parce que li ma gis mooy Siteu waaw da doon liir Papa Sow pour mu jóg loolu la bëggoon waaw gëdd na ko 3 fois Papa wàcc waaw nga xam ne heure bu ko gëddee Papa dina jóg donc ci jóg boobu nag waaw ci la mën a jaar ci la ko mën a daane parce que ci moom loolu la liggéey na Papa jóg ma bëre moom loolu la liggéey Franc ngi xeex Franc ngi xeex Franc ngi xeex Franc ngi xeex wax la Franc waay yaa ngi jolli day ñëw ça c'est de la presse. C'est de la presse. C'est de la presse. anam carte presse yi nii